Jerejef, welcome back to Star TV Flash Sport. Ñu del ci war rek ci Star TV Flash Sport fi ci bi li di Kerji ar fi ci bi Churchill Town. Tay nak ñu dem tamali ko ñu dem xol li headlines nga xamne rek mom lañu amal fi ci bi li di Star TV Flash Sport. Tay nak ci bi headlines rek dinañ dem xol li Gambia Honor 20 bi bu nga xamne jamono bi competition bi warna waxe fofu ci bi li di am A John Tina. Ben de bu baye ko wone ñu xol tammi ki di am Abdoulaye Diallo di gën ko am ki di jamano mu nga xamne rek ne gis nañ musko goal fofu ci bi li di France League 2 bi. Bu baye ko fofu dinañ dem xol tammi ki di Ali Sow. Ali Sow nekk ndaw lu nga xamne mom gis nañ ne Skona sen digënté ak di Fenerbahçe fofu ci bir li di am Turki bu mbaye ko fu dem ne xol ki di Hassan Assisé ñu gën ko amé ki di Torres Hassan Assisé jamono bi dafa bokk ci team of the week fofu ci bir Italy lu ko wara rek gis nañ statistics nga xamni mom la def benti dafa score sen digënde ak ñi di Sampdoria bu mbaye ko fu tam nañ xol ki di Youssoufa Ndiaye fofu ci bir li di am Portugal Youssoufa Ndiaye momit dimbas ko gol bu rafet fofu ci bir li di am Portugal momit dinañ xol mbiram benti baye ko ñu xol ki di Moussa Baro mu nga xamne mu ngey yoy di def ay jaloore bu mag fofu ci bir li di blog na jamono mo xamne plein sen digenté ak ñi di AC am Milan bu joggi ko fone ñu xolé ji di F president bi ki di Lamine Kababadjo jamono mu nga xamne amna ñaari domi Gambie ñu nekk fofu ci bir li di Sudan jamono bi nak rew bu mu xawa yëngu way nak gis nañu ji F president bi ak permanent secretary bu foreign affairs ñu ngi yëngu bu baax di waxtana li di ndaw yi fofu ci bir li di am Sudan bu joggi ko fu dem di ñu xol li di transfer news fi ci bir rew yi Gambie jamono xamne gis nañu ñi di Falcons Saints ñaari former Gambie Honor 20 player Matar Cissé ak di Solomon Kamfou buñu joggé ko fu tam dañ ko ci transfert ñu ci fofu ci bir di BK Milan jamm xamé sign nañ former Real former GAF player bi ki di Sehouba Cissé fi ci bir li di ma rew mi muy place second ma division bi buñu joggé ko woné xol di Greta Tomoro ñu nga xamé sign nañ almost 5 good players Bouli Dramé Babacar Touré ki di Ibrahima Ndiaye ak ki di Modou Diallo ak ki di Mamadou Amaba li mo nek headlines ñu taxaliku tuti rek ñu wat fi ci Star TV Ini kan tahu juga, ini bisnisnya sekolah guru rakyat. Kau punya ada pengalaman
Insyaallah, insyaallah.